dal leen ak jàmm lu ay di njàmbat lu def waxu naka daanaka moo xëy naka bindu naka ci enquête yéene kaay naka ak i naataangoom naka yi dem ñoom ñëpp naka la ñu xëy àddu rek moo di mbirum Ousmane Sonko ak audition bi nga xamante ni war na ko amal niki tey ji ci kanamu àttekat bi niki démb naka Ousmane Sonko naka doon amal janoog taskatu xibaar yi daanaka wax na ju bëri naka ci mbir moom nga xamante ni moom la war a amal niki tey ji dak baay yéene kaay bi di enquête nee na tey ji naka Sénégal moo ngi rëcc ni son suuful naka Sénégal ci aw neen la toog gannaaw audition bi nga xamante ni moom la ñu war a amal ci Ousmane Sonko ci biir yéene kaay bi kàddu yam wax naka daanaka ñu bëri dal di koy xëy fësal rek seen xët bu njëkk nag nee na bëggul kenn koo xamante ni si na ko gunge foofee ca tribunal la mu prévoir rek moo di ab pratique judiciaire boo xamante ni si moo ñeel boobule affaire naka ñu koy toppee ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ay avocat ak i magistrat yoo xamante ni si contacté nañ leen ñoom ñëpp naka bëgg nañoo teewee ji li nga xamante ni si moo di audition bu ñu jàppee naka ab simple audition boo xamante ni si du dara naka Benno Bokk Yaakaar naka moom bëggul la amoon mars 2021 amaat ni ki tey ji Ousmane Sonko ne bëgguma kenn koo xamante ni si di nga ñëw ta tribunal ndax jàpp na ne mbir moomee moom lu ordinaire rek day dem ñu déglu ko mu dikkaat naka wéy li nga xamante ni si moo di liggéeyam audition Ousmane Sonko Pastef ni ki tey ji bu mi di jotee force revient à la loi Sonko enfin face aux juges maanaam yéenekaay bi ne leen doon xaar booba ak léegi naka mujjee na am Sonko dina jàkkaarloo at kay tat ba tey ci biir yéenekaay bi di Les Échos inquiétude naka jëm ci itinéraire bi nga xamante ni moom la Sonko war a jaar fan lañ ko war a xalal rek ndax loolee naka du indi ak tàggatémbe Ousmane Sonko ci biir yéenekaay bi dikkaat na nag ne bëggul kenn koo xamante ni dina ko gunge moom rek ak avocat am doy na ngir ñu dem rek taxaw ci kanamu àttekat bi Benno Bokk Yaakaar moom si jamono jooju noo ngay narge Sonko waaye itam buri na Khalifa Sall ci kàddu yi nga xamante ni si moom la dal dee yëkkati ndax jàpp nañ du kàddu yi responsable ay école yoo xamante ni si suspendre nañ seeni cours gannaaw bi nga xamante ni si am nañu ay tiitaange ci audition bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko war a amal nag tu addikaat naka ci audition ndey boobee nag niki tey ji élément clé yi naka yi dal dee am naka yéenekaay bi xëy na koo tàqan yi nee na pool d'avocat bi nga xamante ni si ka ko coordonné moo di maître Bamba Cissé fukk ak ñaar ci ñoom confirmé nañu dina ñëw ñaar rek ñoo naree absenté yéenekaay bi xëy na koo fësal gannaaw juge bi bu seqee waxtaan ba noppi ak Ousmane Sonko nag ñoom député ku nekk nag am nga droit poser ay questions yoo xamante ni si moo ñeel naka mbir moomee procureur naka bu dee ay imprévu maanaam yeneen yoo xamante ni si amul de dernière minute moom nag dina fekkee li nga xamante ni si moo di audition boobee ab confrontation diggante Adji Sarr ak Sonko nag boo moytul dina am balaa yàgg dara yéene kaay bi di surtout aane Sonko nag wóolu na boppam baax a baax ndax loolee tax naka Khalifa Sall ak seeni ñoom ñi taxawoon naka ngir gunge ko nee na leen naka acca bokk leen naka ci jamono ji mun ngeen maa may man dong ak samay avocat ma dem ndax fi mu toll nii naka dafa doon mbir moo xamante ni si lu ordinaire dong la jarul mbumbaay jarul xiiti mindi jarul dara naka man rek mën naa dem wuy ji dem ci kanamu àttekat bi ci jamono jooje moom Sud Quotidien dikkaat ci mbirum Sud boote nag ak audition leaderu Pastef ni ki alxames ji yeewu askan ñoo ko aussi na lu ton bu baax a baax Sonko nag moo ngay dalal xel yi waaye ci jamono jooje yéenekaay bi ne Dakar moom moo ngi ci haute surveillance le commentaire naka noonee la ko yéenekaay bi di Walfadjri xëy fësalee ci audition affaire Adji Sarr Ousmane Sonko leader bu Pastef moom moo ngay dem a teggi rek a ndëgg sërëx bi nga xamante ni moom lañ ko lalal yeewu askan wi nag moo ngay mettre en garde juge ak force de sécurité l'autre délit bi nga xamante ni si moo nekk ci bakkanu Ousmane Sonko nag yéenekaay bu ngi koy xëy di fësal l'évidence yéenekaay dikkaat ci leneen te moo di audition ñeel naka Sud boote Sonko moo ngay minimiser mbir moomee nag te jàpp ne mbir moomee mënul koo yóbbu kaso ndax ab simple audition la rek jarul sax ñuy am ab simple audition boo xamante ni da koy defi rek dikkaat naka ci li nga xamante ni moo di ay activité am ci jamono jooje moom Dakar mu ngi mel ni barada boo xamante ni si dañ koo teg ci xal naka ñu ngi koy surveiller bu baax a baax audition Ousmane Sonko bis répétita ndax duñu répété waat li nga xamante ni si moo amoon ci loi de mars nag yéenekaay bi ne pression maximale jëm ci justice bi ak troisième pouvoir bi nga xamante ni si moo nekk dos au mur Ousmane Sonko nee na nag bëggul kenn gunge ko lu mooy ay avocat am Khalifa Sall la liquidation de Ousmane Sonko loolee moom xel mënu ko nangu te du jàll benn yoon ñu jàll ci leneen te moo di rek interview bi nga xamante ni seq nañ ko ak maire bu ak Ngouna naka di Amadou Lamine Dieng di candidat di directeur bu EPRES naka nee na candidature du président Macky Sall ci deuxième quinquennat nekk na loo xamante ni ci xel naka waaye itam ci yoon nangu na ko bu baax a baax ma yow xanaa nekk ko ci réew mi libération yéene kaay ñëwaat ci sabotage jëm ci lancement mbaka MNVOB bi nga xamante ni mbakk yu fay naka moo ko dal dee moom firi naka ñu ngi koy condamné rek ngir mu fay 5 milliards ki nga xamante ni moo di waa Promobile ndax Saga Africa Holding Limited naka maison mère bu firi dafa déclaré civilement responsable jëm ci préjudice bi nga xamante ni Promobile dal na ko juge bi naka moo ngay sàkku exécution pouvoir jëm ci auteur ñaari milliards yu xamante ni si war nañ koo mën a fay di problème bi nga xamante ni moo dox ci diggante mbakk yu fay ak kër googee naka décision justice naka première instance firi naka condamné à payer 5 milliards ki nga xamante ni si moo di waa Promoville kon ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg